asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu waa wér-gu-yaram ngi mbokk moomu doon laaj ci wàllu pomme de terre ay njëriñam. pomme de terre day lu bari njëriñ la, lu siiw la ci àddina bi it bari na ci wet yu bari yoo xam ne am na fa te ñu di ko dundee ci wet yu bari di ko jëfandikoo ci wet di jëfandikoo yu bari mu am njëriñ it bari ferñeent lool it nag, ndax vitamine yi am na ci ay vitamines yu bari yu ci ne, surtout vitamine B ak vitamine C. bu dee minéraux it bari na ci trop, potassium ak magnésium ak phosphore ak zinc ak calcium ak yooyu yëpp boo demee ko da nga ko ci fekk. te yooyu li may wax toujours suñ ko xasee limal dara rek faw am na ay njëriñ. moom nag jëfandikoo gi li ci gën a bari ñu di ko togg, xëy na dañ lekk ko ci buñ togg bi moom mën na ne waaye bariwul, ndax li gën a bari moom mooy buñ ko toggee togg boo gi ci lay gën a bari, ci lay gën a bari niñ koy jëfandikoo yi. xeeti togg it bari na, ñii dañ koy lakk, surtout ñi di ko saaf ak diw. boobu moom kooku gën a mën a moytu moo gën, boobu moom gënul, moom lañ ci gën a mën nag ñun saaf ak diw. bi ci gën daal mooy buñ baxal noonu moo gën, surtout boole ko xolli tamit noonu, baxal ko noonu, bañ koo xolli baxal ko ba noppi door ko boo koy dindi koy indi ko wala nga kii ko ba mu nooy ñu di ko jëfandikoo. am na boo xam ne dañ koy suusal, boobu it ba tey moo ci gën, waa baax na trop. teg ko tay ko moom suus moom nooy ba mu ñor nga xam ne dugg ci ndox mi ba tey loolu it ba tey baax na trop, ndax ñenn ñi sax dañoo ne boo ko baaxalee ci ëpp ci ferñeent day des ci ndox mi, waaye suba da nga ciy def ndox mu yem rek nga xam ne day ñor rek seey ci benn yoon mu ci gën foofu. am na ñu koy lakk it li ma wax noonu, boo xam ne du diw, comme am na nuñ koy defaree def ko ci fu tàng noonu doom suul ko ba mu kii ñu dind ko. yooyu yëpp dañ ko daan jëfandikoo, waaye daal lu bari njëriñ la, ndax ferñeent yooyu maam baax na lool ci koy jëfandikoo boole ko ci li muy dundee. rawatina boobu ñu li ma wax noonu ñu baxal ko noonu wala ñu suusal ko noonu, baax na lool ci surtout ñi nga xam ne dañoo xiiboon. waaw ñi nga xam ne dañoo xiiboon surtout xale yi, wàllu xale waaw ci xale yi moom lu ko ci gën a ñi xiiboon néew doole it même mag ñi mooy lu ko ci gën, wala koo xam ne aw yaramam àggul fi mu war a àgg mu bëgg mu àggam mu tuuti wala mu néew doole mu di ko boole ci li muy lekk la wala baax na ci trop. ba ci niy nàmpal sax ba ci jigéeni wérul loolu moom ci la gën na ci ñoom trop. dina tax kuy nàmpal di ko boole ci li muy lekk di ko jëfandikoo dina tax yaramam du jeex. bu ko joxee xale bi baax na ci moom trop. bu koy jox dina tax du yéex màgg, dina tax gaaw a màgg ni mu war a màggee. dina tax it seere yooyu di dal gune yi moom it dina ko may kàttan ba xiiboon yooyu di dal gune yi du ko dal. dina tax it muy màgg li mu wax ni mu waree, rawatina sax ci wàllu yaxam ndax calcium boobu maam dina tax it gis-gisam jaar yoon du ñàkk gis-gis. dina tax yaramam moom xale bi rafet lool ba ci wàllu sadiram jafe-jafe yooyu di leen dal ñuy yomba daanu yeeg lu ñu def daanu te yooyu yëpp yi ci gën a bëri jafe-jafe sadid yooyu dina koy def. kon moom boo ko xoolee ci xale yi sax da nga naan ci la gënate, wala mag ngi àgg ci néew xaw a néew doole noonu. baax na lool ci ba tey lekk mu rees ñi nga xam ne dañ koy boole, su fekkee buñ baxal du loolu ñu ko boole ci li ñuy lekk dina tax li ñuy lekk di gaaw a rees, surtout sax ñi nga xam ne dañoo tawat seen yaram neexul bu baax wala ñu xiiboon ñooñu baax na dem. wax naa ne baax na lool ci wàllu cerveau ba ci yóoru ak saddi gi yëpp moo xam mag la wala gune, su koy jëfandikoo mën na koy dimbal lool. wax nañu som boobu maam vitamine B boobu ak yeneen moo tax mu baax lool ci wàllu bopp, wàllu saddi, wàllu yóoru. baax na lool ba tey ci wàllu biir ñi nga xam ne tey seen biir yi day surtout wàllu butit muy lekke waaw muy tàng wala muy lakk, seen biir yi lakk noonu ci biir, ñooñu buñ ko dawale ci li ñuy lekk baax na ba ci ñi nga xam ne dañuy sofe ki may yooyu di sofe nga xam ne lu ñu lekk mu métti noonu
suñu amee pomme de terre boobu ñoom it baxal ko léegi di ko jëfandikoo baax na ba ci wàllu rhumatisme wàllu yax yi ndax calcium boobu mu am noonu baax na ci trop bu ko nit kiy jëfandikoo ci wàllu yax magnésium boobu it ba tey baax na trop ci xeeti rhumatisme ak tawati yax yooyu bokk na ci yi nga xam ne day dëgëral yax moo tax bu ñu ko amee tawati yax it boobu ñu koy baaxal mu di ko jëfandikoo baax na ci moom trop ba ci ñi nga xam ne seen tension lay yéeg ndax potassium boobu ma am moom it moo tax mu baax ci doxinu deret ji ba tax na jafe-jafe ba tey yooyu di laal xol yi yu mel noonu tey aju ci wàllu deret ji yëpp wala tension boobu di yéeg su koy jëfandikoo mu itam suñu borom nag yaa defal tawfiq ba loolu da koy saafara kon gis nga ko yooyu yëpp ci tënk rek lu bari njëriñ la bu dee bu xam ne ñorul nag bu ñorul bi moom ci wàllu der moo ci gën ci ñun lañu xam di ko jëfandikoo teroon nag la ci des it am na njëriñ waaye ci leen gën a bari moom bu dee ci ñorul def ko jus wala nga ràppe ko ba mu nooy surtout mu di ko diw ci yaramam surtout nag mu boole ko lem bu ko boolee lem moom di ko diwoo moom lu ko gën ci yaram moom bariwul ndax vitamine yooyu ñu waxoon daf baax ci yaram trop vitamine B boobu vitamine C boobu ak magnésium boobu phosphore boobu ak zinc boobu yu yëpp dafa baax su ko booleeg lem moom di ko diwoo moom baax na trop ci wàllu yaram surtout kanam ñi nga xam ne dañu bëgg seen kanam yi mel nañu war a mel ñett yooyu muy defar wala ñagas ba ci picc yooyu muy def noonu moom itam su ko dëbbee def ko moom boobu ñorul bi noonu ba mokk wala mu ferej ko dégg dëbb ba mokk mu jaxasoo ak lem waaw di ko diw ci wàllu kanam wala sax mu def ko jus léegi def ko ndox di ko seulement surtout picc yooyu di feeñ picc kanam yeeg yu mel noonu wala taas yooyu yëpp boo koy jëfandikoo itam baax na ci lool da koy dimbale kon gis nga ko loolu te noonu mu mel gis nga xoom yi it noonu la mel njëriñ lii ñu wax ci boo demee ci xob yi noonu la mel noonu la bëree njëriñ moom tam boolem lu ñu wax ci doom bi noonu soo demee ci xob yi dam ci fekk xëy nag li ci nag jëfandikoo bi lu bëri yi nag dañ koy na yem boo ko rek nit ki def ko maa la ki yóma diirim suba ngoon ak bëccëg ngoon lépp mu de ko téere na koy boole ci li muy jëfandikoo rek suba léeg-léeg guddi man da ko def pala ma am lu mu ci lekk ci doom boole ko salaatam yu mel lu woyof yi boole ko di ko jëfandikoo loolu moom baax na lool waaye daal même ku ci yor xale bu xiiboon nga di ko jox moom lu ko gën moom ci wet googu man seetlu naa bu njëkk bu yaay naa mag moo xam ne gune yu xiiboon yëpp daanaka moom lañ leen ko daan jox te loolu rek daan jëfandikoo wàllu pomme de terre boobu nga koy suusal wala moom baxal ko léegi di leen ko jox gune gum ci mosa yorob diir rek boo ko gisee doo xam te boobu pomme de terre boobu képp la gis lu ci gën a bari moom lay jëfandikoo di ko jox xale yi ñu di ko jëfandikoo kon ñi yor xale yu xiiboon wala magat mag ñi moom it ñu doole wala sax ñi nga xam ne seen wér-gu-yaram doo tollu noonu ñu di ko baxal wala ñu di ko suusal moom baax na lool ci ñoom ñu di ko jëfandikoo. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu